طبيبي قريب هل سقا jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal ñu daal di dem ca Rosso Sénégal nag mbir mu doy waar moo fa daal di am nag mu nekk rek ca région bu Ndar Géej ginnaaw kon mbir mi nga xam ni moom la ñu nekkee askan wa fa yeewoo ci altine gi ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai atum 2025 Baye Diop nag lay wuyoo moo daal di faatu moom dawalkatu ñu ni lii nag di tracteur la fanweeri at ak juróom benn la am na soxna am na itam ñaari tout tànk nag moom mbir mi sax ñu ni ca 10 heures ca suba la daal di xewee jamono jooje kon sax mu doon rek bëgg dem di dawal kon nag ñu ni tracteur boobe Cheikh Gueye moo ko moom moo jiite kon village boobe nag ginnaaw moom woto bi kon ca lañ rek doon vérifier maanaam di xool jëm ci wàllu mécanique bi batterie yeeg ya nga xam ni moo ca war a am ak levier vitesse beeg lépp la ca warloo rek jamono jooje ñu ni ci nañu rek daal di koy démarrer tracteur bi nag ci la daal di yëngatu ñu ni yëngatu bu am doole nag ginnaaw gi moom ki ko doon dawal nag laata kon sax muy daw génn mbir mi nag ci la rek daal di sànneeku kon mbëkku ci benn rek seen dëkkandoo boo xam ni moo nekkoon foofee ci seen mur bi la daal di mbëkku nag daal di sànni kon kii di Baye Diop moom ca la daal di saasuñu ni ca la daal di faatu ca saasuñu ni ginnaaw kon yàqu-yàqu ya fa daal di am ay poteau électrique ak lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu assainissement yu ñu defoon foofee sapeur pompier jaw nañu ñëw kon sax ngir daal di ko yëkkati yóbbu ko ca morgue ba ubbi nañ ab enquête itam ginnaaw nañu ko gisee ak na mu gaañoo suñu naataango di waa Sud Quotidien di ñu ko xamal nekk kon rek lu metti loo xam ni foofee dund nañu ko ca Rosso Sénégal. vidéo bi nga xam ni nag gis nañu ko démb moom Kouthia nekk koo xam ni rek dafa doon reetaanloo nit ñi ñu bëgg ko lool nag mu nekk vidéo boo xam ni dawloo na yaram te jooyloo na ñu bari nag ginnaaw kon ñu bari di ci àddu ci réseaux sociaux yi di ko bëgg dimbali ci ni mu nekkee ak itamit rek ni ñu koy gisee sax na kii nag di Bara Zero Stress moom daal di wax ni bile vidéo daal rek tooyal na xolam ndax jooy na loolu ginnaaw li nga xam ni Kouthia jot na ko bégal jot na ko jàng ci moom mu nekk ab message nag boo xam ni daw na yaram loolu te itam for na ginnaaw jëmm ji nga xam ni rek moom la ñu gis démb ñu daal di wax nag ci lu soxal wàllu série bi nag di Babel wala Fassema Nefertiti Sow moom ñu ni day porter plainte ginnaaw actrice bi di Nefertiti Sow nag bi mu jugee ci série Babel mu nekk ab production boo xam ni Marodi ñoo ko daal di amal lu bare nag jëm ci nag wàllu wér-gu-yaramam la ñu waxoon ni kon moo tax mu jóge foofee waaye nag bile yoon gis nañu ko ca série bi di Fassema ndax dafa dem jouer fa beneen rôle waaw wala déet loolee ay laaj la ñu ni daal di samp nag ginnaaw bi ñu ko gisee suñu naataango di waa l'Observateur di ñu xamal ni tey jii ci seen xët bu njëkk ci talaata gi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai ginnaaw ñu bare kon ñu ngi àddu ci loolee ñu ni sax boo muyuwul kon dana rek porter plainte jëm ci wàllu diffamation joxe xibaar yu wérul suñu naataango yi duñu xamal ni ñenn ñi nga xam ni ñu ngi ci Marodi ginnaaw di wax loole kon ña nga wax ni bile convocation kon direction spéciale bu cybersécurité dana ko rek daal di jot ginnaaw kon audition bi wane kon ni mbir mi dañu koy leeral xool ko ndax nag fi mu nekk ni mbir mi daal dem na ba ci réseaux sociaux yi waaye maison bi nag Marodi ak Evenprod ñoom fi ñu nekk ni yeyu ñu ci yàbbi wuñu ci borom jurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi borom jurul nit mosu ko jënd te gis ci résultat yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan mën nga woowati ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow den la ko wax jërë ngeen jëf